waxa sila nanga ko sang it witran ci ak tool dañoo sopp néew bi ñu sang ko ca ngaay lu tool benn tool na waaye daa néew bopp ñaar itam toolut ñett nag tool na te diggu doomu na niñ ko waxe woon léegi rek yetti cangaaye mën nga koo jàpp yow mën naa jàpp waaye nag buñ ko sangoon yetti cangaay te ñetteelu cangaay ba taxul mu set ndax yaram waa demee noona dañ koy sang cangaayul ñeenteel cangaayul ñeenteel la fekkee setal na du tax ñu yem ca dañuy jàll ba ci juróomeel ndax bëgg mu tóol ndax ñeent daa tóolut noonu lañ koy toppee nag diwéy rek wala tuddin bul dindi sha'ran kawar wala zuhran du caagéenu wex waman abaana ku ko dindi ñu wax ku ko faccal waaye mooy dindi shay'an dara fal yadaxu na ko teg fil kafani ci càngaay la dañuy sib nag ki faatu ngay wat kawar ga mbaa ngay lewi weex ñoo bëgg rek nga bàyyi ko ca noona soo defee loolu ñu aaye nag wat kawar ga mbaa nga lewi weex kon danga koy ëmbaale ca càngaay ya nga koy sànge suulaale ko moom wal kafanu càngaay la alwaajib aji warja min hu ci moom maa mooy la nga xam ne satara suturaal na awrataxoo awraam wal baaqi aji des ja mas noonu lu ñu sunnaal la zahara lool feeñ na bu ñu nee sàng néew bi fardu kifaaya la bu dee góor moom day am teqale bu dee góor sàng awra ja mooy doon farata bu ñu sàngee rek la tàmbalee jumbax ba ca bëtiwoom loolaay farata ja sàng la ca des nag moom sunna la mbaa nga ne lu ñu sopp la bu dee jigéen nit lay farata ja mooy ñu wutal ko benn yére boo xam ne day daj mbooleem yaramam waaye buñ ko xasee sàngee benn yére boo xam daj na yaram wa rek farata jàngoog luñ ca dolliwaat lu ñu sopp la waxoo moom nag càngaay la alal munfiq yi war na aji dundale ja bil milkiyati ci sababu moomeel awil xaraabati wala sababu jegeñaale siwal sawjiyati ndare ak dencante kan moo war a sàng ki faatu maanaam kan moo ko war a wutal càngaay mu ne ka ko waroon dundal ba muy dund moo ko war a wutal càngaay bu dee jamono yi jaam amee ku am sab jaam bu génnee àdduna yaa ko war a wutal càngaay ba tey sa doom ju góor mbaa sa doom bu jigéen su fekkee seen dund wàccigu la ku ca génn àdduna yaa ko war a wutal càngaay dañ ci génne nag soxna nit ku ne moo war a dundal soxnaam waaye bu soxnaam génnee àdduna càngaay la du ko war moom jëkkër ji mën na koo def nag coobarewu ko rek waaye wax ji gën a wóor mooy bu soxna sa amee alali boppam te dañ ko war a wutale càngaay wayun dëbu def na sopp albayaadu weex ga wa taatiru ak gëttal ga maanaam defal ga xet gu neex way kurafute def na sib an najsu yére bu sobewu awil xariiru wala sooy dañoo sopp nag dañuy sàngi néew ba doon yére yu weex sib nañu ñu wut xeeti cuub yi lu ñuul baalu xong di ko sànge lu may nag lañ ko suube dafa neex xet ni ki war su mbaa sax faraan nga xam ne yére yi ñuul na mbaa xong na waaye lañ ko suube daa bokk ci yi neex xet loolu kon moom deesu ko sib waaye daal bu xasee ñuul mbaa mu xong mbaa xeeti couleur yi nga xam ne weexul rek te it doonul lu neex xet lu waral loola daañu ko sib daañu sopp nag jëmmi néew bi ci boppam ñu defal ko lat ko lañ te yére yiñ koy sànge yére bu ci nekk ñu def ca lat ko lañ nga xam ne bu ko solalee benn yére wala tegaat beneen day def ca boobee lat ko lañ su beneen dikkee mu tegaat ji defaat lat ko lañ muy tegaloo rek noonu ndax dañuy sopp mbalaan yañ koy sànge tóol bu dee góor la ci gën a mat mooy ñu def ko juróomi mbalaan
la koy def juróom nag mooy dañ koy solal mbubb solal ko tubéy wutal ko kaala te lu ci nekk ñu wàññi ko muy menn malaan ñu ëmbe ko nag yaari malaan yaar bu ànd yett kon juróom lay doon bu dee jigéen daañu sopp ñu sànge ko juróom yaari mbalaan da koy def juróom yaar nag mooy dañ koy ñawal mbubb solal ko defal ko askumba defal ko musóor ak muuraay bu jote jot mu yett ñu ëmbe ko nag yeenti mbalaan boo boolee yent yett kon juróom ñaar lay doon te ñu sopp nag yaramu ki faatu ci boppam ñu yukk caari lat ko lañ ñu ko waxe woon tam yére bu ne def ca lat ko lañ ba yére yi mat sib nañu it ñu sànge ko yére yi sooy dañoo waxoon ne dañ ko araamal ci góor te jigéen moom sañ na koo sol waaye nag sooy yooyu jamono dafa foor ñu sib nag ñu sànge ko néew bi wax day mel ne kon ak yàq rek la yére yu foora foor nga di ko sànge ab néew yàq la te it sorente naag roxloog ragal yàlla moom jëm ca moom masalaatu ëpp julleeg néew ga laazimatun ci taqoo la lil xus li ñeel ca ngaay la man lam tuxasilhu koo xam ne sangoo ko fala tusalli bul ko jullee julleeg néew ba sang ga dañuy yaar yoo xam ne bu ñu tàggoo ñu ne kii wares na koo jullee xamal ne kon wares na koo sang buñ ne wares na koo sang it xamal ne wares na koo jullee wax la ci misaal adam istihlaalin niki ak ñàkk tàkku wa mustashhadin wala ku dee doon shahid aw kaafirin wala ab yéefar faqdi jullil jasadi la ñàkk la ëpp ci yaram wa tudd te andiwul bakkan mooy ku tàkkuwut kooku deesu ko sang deesu ko jullee moom ci boppam du donn tey kenn du ko donn du te jooyut bul beneen màndarga mu wane ne ëndal na bakkan bu taqee deret dañ ko raxas ba mu set ñu ëmb ko ci morso dal di koy suul dañoo sopp nañ yóbbu ko ca armeel ya te bañ koo suul ca kër ga ko na aada yi defee ci jihaad maanaam ñuy yëkkati baatub yàlla di xeex ak yéefar yi bu ca daanu mooy shahid ku dee ci jihaar kenn du ko sang kenn du ko jullee lañ ko fekkeel ci ay yére bu fekkee ne mën naa sàng jëmm ja ca la ñuy yem des ca dolli dara bu fekkee loolu doyut nag ñu dolli ca sàngaay la mat waaye kenn du ko sang kenn du ko jullee moom kooku dee ci jihaad ab yëfar noonu la bu ab yëfar faatu woon doom di ab jullit doom ja du ko saña sank mbaa mu di ko jullee mbaa dara da koy jébbal rek bokkaloon diine te génn ca kenn gisuñu kenn ku ko mën a toppatoo nag da koy digal mu yóbbu ko ba ca àll ba mu suul ko fa koo jëmale sunu xibla bañ koo jëmale seen xibla du ko jëmale sunu xibla muy kaaba gi ndax bokkutoon ci nun du ko jëmale seen xibla ndax day mel ne kon moom doom yi daa gëm ne fa baayam daan jëm ab jëmukaay la te foofu du jëmukaay ñëw boo xam ne la ëpp ci yaram wa ñëwut kenn du sang kenn du ko jullee lañ ci gis dañ koy boole rek
suul ni ki koñ gis rek ab loxoom ba ab tànkam ak lu matul genn wàll ga jëmm joo xam ne daal ay rab jàppoon na ko di ko lekk baa mu doon la sawara waa leneen loo xam ne taxam daal jëmm ja manqué dañ ca gis matul sax xaaj ba dañ koy boole rek suul noonu waaye kenn du ko sang kenn du ko jullee bu nekkoon néew bi nag ab tabax daanu ci kawam mbaa dootu rëy rëy ci kawam ñuy gis lenn li ni ki boppeek loxo yeeg tànk yi des mënuñu koo gis mënuñu koo génne itam mën a gis ca moom rek moom la ñuy ko muure koy suul noonee nag ndax loola lañ ca man te addis ba na ne su ma leen digalee dara def leen ca la ngeen ca man loolu lañ ca man furuuduha ay farataam alqiyaamu mooy taxawaay ba waraamu ak sëlmal ba kanaka noonee an niyatu yéene ja wal ihraamu ak armal ga wa baadaha te nekk na ci gannaaw kàbbaru armal ba salaasu takbiraatin ñetti kabar julleeg néew am na juróomi farata yéene moo ci jëkk ñee kabar yi nga xam ne moom lay kabar itam boo ko boolee faratoon ak néew mu itam toog ndegam mën naa taxaw farata la muy ñett ñaan gi ñaan ci diggante kàbbar bu moroom ma it farata la muy ñeent ak wax gi asalaamaaleykum muy juróom bim neewal ihraamu ak armal ga bu baadaha nekk na ci gannaaw kàbbaru armal ba salaasu takbiraatin ñetti bar soo ne allahu akbar muy armal bi nga tàmbalee da nga ci tegaat ñeneen ñetti kàbbar muy ñeent wa baynaha ci diggante kàbbar yooyu nag fal yudduha na ñaaneef lil ati ñeel woy faatu ya te kàbbar bu ne moroom ma ca ngay ñaanale ka faatu ñaan googu niwu baax waaye farata la bu yemoon ci yàlla yàlla na nga ko jéggal te yërëm ko it baax waaye mënta ñàkk way abbu def na sopp u tàmbalee ga fiihaa ca fiihaa nag daal ne fii moo gën a yelloo mu xaawu ñaan fiihaa moo fi nekk tanaa ci ragg wa bis salaati ak ci jullit li nabi yi ñeel yonante bi beati nañ ci ak sonne sopp nañu ñaan nga ngay ñaanal néew ba walla julli ca yonante bi door a wax la nga koy ñaanal tax rek ñu gën a yaar nangu ko ñaan nga faqif fa taxaw nag bi man kil umsa ci mbaggum jigéen ja wa wastir rajuli ak digg góor ga way caate nga def raqi bopp néew ba yum naa ko mu nekk ci sa ndeyjoor nañ boo jullee ak néew te muy góor nga taxaw fa tolloog ndigg la bu dee jigéen nga taxaw fa tolloog mbagg ma te nag bopp bi féete la sa wetu ndeyjoor tànk yi féete la sa wetu càmmooñ am na nag sew-sew bu am ci boo dikkee fekk ñu jullee ak néew fekk ñu toog ci di ñaan dañu yi ne noonu Malik ku ilimaan ji wóor moo xam benn la ba ëpp na benn waaye daal ci ñaan la toll
danga koy ndiku ba mu kàbbar ba ci sës kàbbar waaye doo kàbbar noonu ca fa ñaan la kàbbar kàddu ba du yàq julli ga waaye boo kàbbaree kàbbar boobee doo ko wàññiwaale moo tax xam naa ko wax ne su ñëwee ki ñu jullee ab néew te ilimaan bi tolluwul ci kàbbar daa tollu ci ñaan te bañ a wàññiwaale kàbbar boobu am néew baa nga fa kenn jëlu ko dangay boole ci ñaan su dalee yëkkati néew ba nag wax rek allahu akbar sësale lim ba nga xam ne moo la raw ci ay kàbbar salaamaaleykum kon nag loolu mat naa jàpp boo di julleeb néew daal fekk ñu weesu na kàbbar mbaalu ko daal ci ñaan nga leen fekk boobu itam boobu nga wax moom doo ko wàññiwaale akbar bu nga njëkk a fekk ilimaan wax ko rek moom ngay njëkk a wàññi su ilimaan sëlmalee nag bu kenn jëlu ko dañ ko faa bàyyi kon na ngay far yam la rawee te kàbbar boo kàbbar nga ñaan teg ca suñu dakkati néew ba nag akbar ba lim ba mat rek nga daal di wax asalaamaaleykum mu yem fa ba def nu suulam gana aqalluhu njaa néewam ay naxa moo di mu fekk raihatan xet wa xifza maytin ak sàmm ab néew wudixa bopp tegeef na ko ca waxoon ne suul jullit bi suutural ko du kifaaya la mu ne nag jëmmi bàmmeel ci boppam lu mu gàtt gàtt na mën a sàmm néew ba ba xet ga du génn di xeeñ na gaaw a sulli daal ba xaw a xóot bu ba xetam du génn ci bitti du gas rek daal di àgg ci moom fasaasa taamuñu xóotal ko lool ndax dañ ne suuf lu ci kaw gën a baax waaye lu ci féete suuf gën a yemaay ñu takk ne sëñ bi daan wax ne boog ci biir paxum bàmmeel bi mu say bët lool demukaay ja sëkk lëxumeel ba ak ka jege bàmba dana sëkk turaa suuf fii ci moom ñun bàmmeel ba tibb wet sa ñaari loxo ba sotti ca biir dañu def sa ñaari loxo yépp lañ gën a taamu bu njëkk ba nga wax laqnaakum tibb ñaareel ba nga wax wa fiiha nu'idukum dal di sotti tibb ñetteel ba nga wax wa minha nuxrijukum taaratan uxra sopp rek la te it ku jege bàmmeel lañu wax haa xalaqakum mooy ci suuf mi lan leen sàkke wa fiiha nu'idukum mooy ci suuf mi lanu leen di delloo wa minha nuxrijukum taaratan uxra mooy ci suuf mi lanu leen di waat beneen yoon mooy buñ leen dekkalee ci suuf mi ngeen di génnewaat na defal listaxaami ñeer aw ñam ilaa ahlihi jëm ci ñoñam sopp nañ nga defar am yóbbu ci kër am nag ñu waxan loolu jàppoon ne nga faatule du tala togg aw ñam bu dee aada fii moom ci réew mi ñooy togg ñam kon
am assuraaxu xaaju wan naxiibu ak yëkkat saña suta yuuxu ca kaw mbaa di yëkkat sañas naa jooy nag jooy yoo xam ne rongoñee génn waaye amul kàddu te loolu sax daa def moo gën was muñ ga fardun farata la wal xasaa jëfal ga bun lañu sopp la wa taasiya ak taasiyatu mooy cosaan ndax alxasa ci boppam rek day mel ne dëfalu muñ day ëpp firi waaye nag moom jaale la ci jublu ne ku yàlla teg musiba ni ki faatule tole ci mu muñ te bañ a def lu araam bañ koo wax ndax ba wax lu araam baa mu def ko it day musiba mi dal bi mu boole ca yanu bàkkaar te am tuyaaba kon nag na muñ rek addis ba neen ku yàlla teg mu daldi ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nun de yàlla moom lu ko ci nun rek mu def te it ci lu te ne yàlla ma musiba mii yàlla nag ma ci fay tuyaaba te loolu fawut fay ko ca tuyaaba wecceele ko ca lu gën loolee mu ko alquran sax de ulaika awaatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun jaale ji lu ñu sopp la jaale ji nag mooy baatule nga dem gis leen ñu leen yëg naa li leen dal noo bokk tiis wi buñ aajowoo dëfal wax leen nga wax leen lu leen taxamuñ xeloo ba ji nga xam ne moo nekk ci rafetu muñ loolu mole te lu bare bari tuyaaba la doo génn nu fàttalee ne ak taalu bi wala moytu bor bu baax ndax bor moom diis loo woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bor bal koo nangoo jullee gàddu fay mu door koo nangoo jullee ku faatuwoo jihaad maanaam ci te fekk mu amee bor moom du dem mukk àjjana te fayul bor ya taxit mag bi doon maam Ceerno ne ko waxal taaliba kenn yóotati dara ci alal yi àdduna te fekkul mu fay ay ndax man yàlla xisaab na ma te bëggul muy xisaab keneen na lu ma jot na mooy waral xisaab kon nag borom sut ku rek war a def yëpp ci fay ko ndax xamul bala noo génn tëm nag nu fàttee ne nga xam ne mooy taxa sañ a bañ a dem ci jumaa ja ba tey gànt yi nga rek wax nga ca jàkka ja ci julli mbooloo ma kon nanu nga xam ne mooy tax nga sañ bañ a dem ca jumaa ja gu bokkut ak jumaa boo di jàkka ja it du tee jullee ci sa kër ba feneen danga am julli jot faaw danga am ci jumaa ja mënee su koo
tolloole faaw rek nga de jumaa ja jëm ci tool yi nag ko ci dem nawetaani ci béréb ak foofa tolloo ci juróomi kilomètre war nay julli si tool yi jàbbaña julli si day xëy di wàcc moom ci wax wóor na ko ne dana fekke si jumaa ji tey moytu nag bañ liy tool yi tax mu daal di bañ a julli si jumaa ndax addis ba koo diisal lool wax ne ku julli jumaa mu tegale xam ne ñëwu ko benn ngànt ne buumug lis la ñeewoon ci baatam mu jàppale ko boroomam mu jékki-jékki wékki buum sànni mel ne amatul lu boroomam nag lu lépp nañuy fexe ba ci di julli si ndax mënees ni altine jiñ baaxoo nopp ci kat yi mën nañ koo baaj ajjuma ndax altine kon nag na koo soppi ajjuma di noppalu ajjuma njuma ji ndax mën a matale àq julli jumaa daf nag lu aju ci wàllu julli ci asaka dañ cee teg buntu asaka ndax suñ boroom da leen lu bare ci alquran niki wa aqimu salata wa atu zakata ak man amana billahi wal yawmil axir wa aqama salata wa ata zakata ba ci addis bi yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax ponk lislaam ba mu weesoo ci julli teg asaka maachiyati lii mooy buntub asakay ndoxteeg waaj ak jur lañ ci jublu wal xarsay wal ayni ak kee dañ cee jublu wut ak xaalis wa masriha ak soppika mbaa nga ne joxe waayu asaka maanaam fañ war a wa zakaturi murum koor jépp asaka fi nisaabi naami ci nisaabi jurub bil xaq ci matuma wal milki ak matuk mooga li xor ñeel muslimin ku di ab jullit daañ sa kay jurub kër kay war bu dee jamu teqale jaam lay war jaam dañ koo moom alalam moo tax asaka waru ko woon léegi na amatul teqale ak jaam bala ko asaka war mu dit wat ab yéefar asaka war na ko day def nag ne feeg tuubu dugg ci lislaam bu joxe asaka joxe ga du wér nga xam ne kon du lislaam sart la bu